mais ñu gis gën a mos a ndaanaanu bëre kan la. waaw man ndaanaan baa ngi nii moom ndaanaan la nangul naa ko mais man ndaanaanam la ku li ndaanaan maay sa ndaanaan man maay ndaanaanu ndaanaan yi. ndaanaanu bërekat yi. ndaanaanu ndaanaan yi kay maa ngi nii ci bërekat ndaanaanu ndaanaan yaa ngi nii. mbër maa ngi lay bëggee. delloo nañ char baay. yow tamit su loo nekk. sant bu wër a wër. Moussa Ndoye nee na ku lu ndaanaan mooy sa ndaanaan mooy ës. ay wax rek moom da koo bëri la moom. waaw. ni ma doon préparé sumay adversaire maay préparé ni may préparé mbër ku ko respecté la ndax li tax ma respecté ko mooy que moom nawloo ma mais man nawloo naa ko ndax ñaar nit la may nit yàllaa ko sàkk ma nawloo ko ndax loolu. nee na yow nawloo woo ko te moom dalaa nawloo. non nawloo naa ko su ma ko nawloo woon du ma bëre ak moom waaye man sama waxu démb ak sama waxu tey dama bëgg buñ ko tëkkale rek muy benn bëgguma dem ba jël sama combat ak moom di wax lu ma waxuloon maa ngi ñaan yàlla may ma ndam. beneen bi ñu bokk sëñ Babacar Si ma nawloo ko si loolu mu ngi wax nag ay nawloo ma ak bañ a def année balance ak yooyu yëpp mais le 28 ci kàttanu yàlla man ak moom ñooy bëre. ñu xool ne Garga Mbossé dafa gëj a compétir gëj a bëri sa lamb ji Moussa Ndoye tamit dafa mel ne sa contre Aliou nga gis sa lamb ji tamit. non man le 15 avril laa mujj si lamb ji. le 15 avril nga mujjee bëre. bëri naa le 15 avril. ñu xool Moussa Ndoye moom le 15 avril la fi gëj moom diggante moom ak Lac Rose le 15 avril la gis sa lamb ji diggante moom ak Lac Rose mu daan Lac Rose mais Garga Mbossé ñu xool ne gëj na compétir mbaa loolu du feeñ tamit sa lamb ji. yàlla bu mu ci feeñ yàlla bu mu ci feeñ. le 13 mai man ak Lac Rose waaw le 13 mai passé waaw bëri nañ maa ngi Lac Rose fii lañ bëre waaw yàlla def ma yàlla may ma ndam ci kawam mais wax dëgg yàlla maa ngi xaar le 28 yàlla mi am ndam may ma ndam la ma doon def di am ndam dama koy yokk mais dama ko wàññi. nee na bañ a mu ne toog bañ a ala balance moo tax ma jël Garga mais du lamba ñu boole. moom daaw ren mi ngi ma topp man maa sonn si xaar bi rek jël ko mais daaw ren mi ngi ma topp waaw mais wax ji jaratu ko. maa ngi lay jaajëfal. maa ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf kontaan naa bu baax. jaajëfati jaajëf. loo koy waajal ak loo koy indil nag. waaw sant nañ baax ñu ngi waaj daal li ñu war a waaj incha allah ñu ngi ñaan yàlla mooy ñu ndam. rendez-vous. bëggee jaajëf.